فلتغتسل كل عن الملامين خدمت سيد البراء يا أحمدا والأنبياء والأنبياء من همدا قد الصلاة والسلام أبدا لهم كما زيد من لم يهدى إلى النبي قد الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام da ngay am xam-xam moom ittaqullah wa yuallimukumullah waaw waaw ma jamaat waaw bismillah ma ne ñi nga xam ne ay mag lañ te dañuy jàng di fàtte luñ jàng fàtte ko waaw ndax dépense ak kër ak yu kenn xamut li ci bopp bi dafa fees nga bëgg a jàng ni ñuy jullee ni ñuy defaree jullee bëgg a jàng ak lépp bëgg xam-xam waaw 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 ni ñuy defaree julli yeeg ni ñu koy jubbanteeg waaw léeg-léeg nga jaar góos léeg-léeg nga fekk gars yi ak jiitu la benn raaka doo comprendre waaw am na dara loo dégg waareet xam nga di déglu waaraate nga pare mu génnaat sa xel lépp xel la bopp yaa ngi daw dépense kër gi courant bi yooyu yëpp day nekk sa bopp bi ci mag lu dugg du kii mais lii boo ko jëfandikoo incha allah dana fa toog lu dugg dana fa toog waaw lu dugg dana fa toog bind ko nii bésu àllarba suukare ko lem naan ko bind ko nii bésu àllarba suukare ko lem naan ko daa di sikkër lii nag iyaahu yaa alimu yaa xaafisu fallahu xayru xifzan wa huwa arhamar rahimin 313 ah bu la neexee nga compal ci xale yi voilà bu la neexee nga compal ci xale yi lii da nga koy bind 48 batwaalin ngay bind 48 bind wal asri fallaxi ixlaas ñetti saar yi amul keef yi ut xasam xay def si di ko sangoo lu mu fekk si liggéey ci sa yaram dina ko dindi bëriwut jëlul taa batwaalin 48 wal asri amul keef lii laa fallaxe amul keef ixlaas amul keef bu ñu ne benn yoon nga def ko saafara def ci xasam xay mu yàbbi nga sangu naan lu mu fekk liggéey sa yaram dindi ko bëriwul de waaw bëriwul ah dégguma ixlaas amul keef falaq amul keef wala asir amul keef waaw waaw xuraysin voilà xuraysin bi mu amul keef voilà xuraysin merci amul keef ñetti saar yi ngay bind batwaalin ma rek nga ciy bind 48 te lii yàggut batwaalin yaa batwaalin bu la neexee nga def yaa batwaalin 48 bind wal asri fallaxe indi xuraysin def ko saafara def ci xasam xay mu yàbbi nga sangu ci naan ci lu mu fekk sa liggéey seeram da koy dindi bëriwul lii bëriwul lii ngir yàlla bëriwul yow mi liggéey sonal lii bëriwul benn waaw bu ne benn waaw bëriwul sam bëriwul quoi boo ko bindee 133 samedi de bésu samedi nga koy bind naan ko wallahi asim nga fees dell ak xam-xam
boo ko bindee bésu samedi naan ko fees del suukare ko lem fees del ak xam-xam waaw waaw sam xorosin ngay bind bés dimanche bésu samedi suukare ko lem naan ko fees del maa la ko wax du lépp sax da ngay dem bay dof dof lu sax waaye ci li ngay toog day fees lu ngand ngay toog di dof dof lu da ngay fees del waaw da ngay fees del boo ko bindee dimanche 411 waaw boo ko bindee dimanche 411 boo ko bindee dimanche 411 nga yokk sa bata yokkal sa bata lem mbasin yeeg yëpp ay ñëw moom yow da ngay toog mbasin yi ñëw moom boo ko bindee dimanche 411 da ngay toog moom mbasin yi day ñëw yokkal boo amee 3 bata defal 6 bata wala 7 ak ay walis yooyu aj ci kaw wallaay billaay gis nga laxal ko na muy def ci yére lii moo gën a garaaw lii sama rose 411 dimanche nga sangu benn sangu moo gën a garaaw laxal ko ci yére dimanche ngay toog xëy rek bindal 411 yaa sam rose yaa sam rose def saafara sangu dem sa yoon da ngay bëri yéen da ngay bëri yéen boo ko bindee 90 jigéen buy këpp deret mu të taxaw def si xorom mu naan ko mu taxaw yéeme ngi ni yéeme ngi ni day daf di jalbu lu ne lay def waaw batwaalin 48 wala asiri benn falaxi benn xuresin benn nga def ci xasam xay mu yàbbi nga sango naan ci bëriwul bëriwul ah bëriwul bëriwul lii kiis la benn yoon àllarba def ci lem naan ko di sikkër lii iyaahu yaa alimu yaa xafiisu fallaahu xayru xifsan wa huwa arxama raximin jeex na boo ñëwee fii bind yaa batwaalin 48 fois wala asri fallaxi xureesi def saafara def ci xasam xay di sangu naan sangu jeex na bëriwut yow mi nga xam ne liggéey dalaa sonal bëriwut sama rosit samedi yow mi bëgg xam-xam bind ko 133 suukare ko lem naan ko bu dee yére nga bind ko 411 sangoo ko ci dimanche bi di nga bëri yére lool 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 ah asalaamaaleykum wa rahmatullah boo koy wér de non laxal ko mais laxal ko moom non barki Serigne la lan ngeen may laaj ñi laxal ko bàyyi leen laxal fu foofu laxal ko bàyyi leen ko foofu mu toog laxal ko bàyyi leen ko foofu mu toog bàyyi leen foofu laxal ko mu toog waaw baax baax na incha allah si baax na
78. Am Diop aya aya purification yi ay yi purifier it moom lañ dajale foofu bii ci la bokk mais ñu ngi ci kayit bi Ndour da nga koy photo de parce que Ndour da nga koy photo ay yi purifier doomu aadama nga xam ne da ngay naan di sangu ngay purifier wu pour nga propre pour nga set moom lañ dajale nii bokk na ci aay bi Ndour da nga koy photo Ndour na leer Ndour na leer Ndour bu ko dëngal na leer Ndour xaaral ma téye ko nga jël ko bu baax xaaral ma téye la nga jël ko bu baax nga jël ko bu baax leer na leer na voilà leer na leer na voilà léegi xaatim be nekk nii xaatim be nekk nii voilà non bokkuñu ci xaatim bi rek ngay jël xaatim bi rek ngay jël am fois ci loolu aay boo bind 7 fois da ngay bind xaatim bi teg nga bind beneen aay 7 fois nga bind xaatim bi teg nga fexe nag xam naa man ku ma jege di nga am suuf boobu di nga am suuf boobu mooy ngeer guy lang ni xam nga bu koy ngelaw li di uf day bale nii gis nga suuf soosu muy bale noonu boo ñëwee da ngay mel ni dafa mel ni yow lii dañ ko doon tame suuf boobu am si rek nga ne ko jumb ci saafara boobu da ngay propre xam nga propre da ngay propre tu deviens propre da ngay set wicc kenn toppeetu la dara da ngay set wicc aay yooyu ngay bind aay boo bind 7 fois bind xaatim bi boole ko moom teg aay boo bind 7 fois bind xaatim bi boole ko moom teg aay boo bind 7 fois bind xaatim bi teg boole ko moom teg def ko xàmb jël suuf boobu def ci di sangu di naan da ngay purifié wu asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu